alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi nuy teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di am yéene yi amaat ak yéen jataay yéen doon amal ak fukk ngoneem nga xam ne sax tàmbale ko te jàng yaayam yedd ko lool ni ko li nga nu teg con yi mu ni ko nag xamal nag ni liggéeyal yàlla nag moo jiitu liggéeyal ñaari wayjur daal di ànd ak ñoom dellu naasira taxawaay bu rafet ci li ko war ci wayjuram muy sayyidatuna Maryam comme ni ko suñu borom waxee wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayyan. dañuy wax nag ni histoire nag nettali ka ci histoire dañuy wax ni taarix nag ginnaaw bu mu amee fukki at ak ñaar waxaatunu dara ci mbirum Isa ba ni mu amee fanweeri at ba nubuwa gi ñëw. woon ci wax ne bi mu amee fukki at ak ñaar lanu mujj a xam ci ay xibaaram leen ba ni mu amee fanweeri at bi mu amee fanweeri at nag la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya ni ko ñenn ci bind ci histoire te war a mën a nekk ndax ak yonente bani Israël la nekkoon ci seen biir kon fa ñuy jaar ngir dugg ci biir yonente mën a jaar jëkk ak nubuwaam di ñëw. ñu wax ni bu mu amee fanweeri at la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya te mooy Jean Baptiste alayhim assalaam baptisé wu ci moom mooy yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji moom la ñuy tuddee baptisé mu baptisé wu ci ginnaaw bi nag la Jibril wàcc ci moom alayhi salaam andil ko ak wax yu gu jóge ci yàlla su borom yónni ko ci bani Israël ginnaaw bu mu ko xamalee tawreet ak al injil ni suñu borom waxee ci alquran ni wa yuallimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wa rasulan ila bani Israël. alkitaba ñaari wax lañ ci wax dañuy wax ne mën naa nekk alkitaba mbind mën naa nekk mbind mën naa nekk it tawrata li dina ci jublu booy see day nekk rek xarfu bayaan. yàlla jàngal ko téere bi ak xikma ak tawreet ak linjiil ñu wax ne téere bi mën naa nekk kitaaba mën naa nekk alkitaaba mbind mën naa nekk it nag tawreet linjiil booy boobaa kon day nekk rek xarfu bayaan. Isa bi mu jotee ci wax yu gi ci la génn dem ci àll bi woor fa ñeent fukki fan yoo xam ne dafay tegale guddi ya ak bëccëg yi def ko misaal. Isa mi ngi nekkoon ci dëkk bi ñuy wax an Nasira te mooy dëkk bi ñuy askanale an Nasara yi bi mu déggee ni rey nañu Yaxya ibnu Zakariya la génne Nasira dem fu ñuy wax Jalil. dëkk ci dëkk bi ñuy wax Kafarnaahum daan waaraate ci tawxiid di ko tuddee malakutullah di woote ni wane ni ci ñu gëm ni yàlla rek mooy buur
noonu la Isa alayhi salaam doxe di woo nit ñi ci woote bi yonente yi daan woote ci biir société yahud boo xam ni dañoo wàccoon lool aw yoon te it jàpp ni ñoo nekk ci yoon bari loolu ay caaxaan yu wuute ak sharia bii suñ borom wàcce woon ci Moussa te yonent yi feddli ko ci gannaaw Moussa naka noonu biir seen diine jooju mu bari loolu ay yàqu-yàqu yu ci dugg laal sax cosaani tariixa cosaani diine ji te mooy wàllu xaqida bi ak bànqaasi diine ji te mooy wàllu sharia Isa woo bani Israël ci ñu dellu si ci diine yàlla diggantaan te sellalal ko ak jaamoom te defaraatit seen sharia ci yàqu-yàqu yi ci dugg ak soppat yi ci dugg bani Israël nit ñoo xam ne dañu wàcc aw yoon lool jéggi woon frontière yàlla yi lool xuus lool ci dajale alal yamale ci lu dagan ak lu araam tax na suñu borom jublu leen a mbugal ba araamal ci ñoom lu bari lu lewoon waaye fekk nag leen ko jublu yare rek bokk na ci message te mooy risaala bi Isa doon jàllale jotal bani Israël li suñu borom wàccee ci ñoom ci ay atte yu yees te bokk na ci atte yu daganal lenn ci li mu araamaloon ci ñoom ci sharia Moussa ak yonente yi ñëwoon ci ginnaaw ñu bàyyi xel ni Isa bi mu ñëwee tawret la jëloon di ci atte comme yonente yi bani Israël yi ñëw ak ginnaaw Moussa yëpp tawret boobu la ñu la atte woo kon injil dafa mel ni rek aw ñambaas la wu ñëw di am lu muy leeral ci tawhid ci tawret injil dafa ñëw rek di am lu muy leeral ci tawret ak dolli ci lenn ci dundu ruux ku amutoon fee ñu xamale ko bu baax kon wàcc googu ñu wàccoon aw yoon ba tax suñu borom araamal ci ñoom ay mbir Isa ñëw am ci yenn nat yoo xamante ne daf ko sottiwaat daganal ko ci ñoom loolu ci suñu borom di wax ci alquran ni fa bi zulmin min alladina haadu harramna alayhim tayibatin uhillat lahum ci kaw tooñaangi guñ tooñ ñoom yahud yi ci lañu araamale ci ñoom yu daganoon ci ñoom wa bi saddihim an sabilillahi kasira ak it dëdd gu ñu dëdd yoon yàlla lu bari wa axdihim riba wa xadnuhu anhu ak di jël riba te fekk luñ leen tere la wa aklihim amwal annaas bil batil wa a'tadna lil kafirina minhum adaban alima ak nag di lekk rek alal li ci ay neen moo tax ña ca doon ay yéefar baddi ña ca doon ay yéefar ci ñoom de waajalal nañ leen mbugal mu tar mbugal mu metti yàlla waxaat di leeral yonente ki Isa googu nee na leen wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat damaa ñëw ngir dëggal lii ci sama kanam muy tawrat wa li uhilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum ngir yëpp nag daganalal leen lenn ci li ñu araamaloon ci yéen wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum andi leen ay firnde yu leer yu jóge ci yàlla fattaqullaha wa ati'un ragal yàlla topp inna allaha rabbi wa rabbukum yàlla bii mooy sama borom si borom fa'buduhu hadha siratul mustaqim ngeen ko jaamu bii mooy yoon wu jub Isa daje lool ak ñi ñu tuddee ay saduqiyoon te mooy ab kuréel lañu woon ci yahud yi ñu daan weddi bis penc ci injil Matta ñu wax ni Yesu dafa doon dox ci wàlli biir Jalil di jàngale ci mbooloo yi di déclaré injilul malakut di saafara nit ñi di leen faj ci bépp tawat foofu nag la siiwe lool ci biir Syrie gépp mbooloo yëpp di fàq jëm ci moom di ko indil ñi nga xamante ne dañoo tawat ñu am ay métit
yu bokkut ñii dañoo am tawat ju mel ne ay rab ay lafañ ñii seytaane jàppale bi lépp mujj leen saafara moom Isa alayhi salaam. alhamdulillahi allazi jaazi man ahsanu